الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا عدوان إلا على الظالمين. mbokki ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ñaan yàlla nanu yàlla defal tawfiqu daarayn. lii de ay leeral la rek ci ay tuuma yoo xamante ne dégg nañu sëriñ Xaali Gay mu yëkkati ko teg ko ci ibnu taymiyata rahimahullahu taala ba yegg ci ne laanatullahi alayhi wa ala almudafiina anhu, moom nag ñu koy wax hadahu llahu ila sawaa'i sabil. mbokki jullit yi, mbokki doomi ndey yi, fa innana nasmacu bayna alfaynati wal uxra aqwalan tunqal an cheikh alislam ibn taymiya ظاهرها الطعن في خلافة علي رضي الله تعالى عنه وأرضاه. léeg-léeg ñuy dégg ay kàddu yoo xamante ne ñu ngi ko tuxalee ci ibnu taymiya rahimahullahu taala te fekk la feeñ ca kàddu ya moom mooy jam ki lii di xilaafa ali ibn abi talibin radiallahu taala anhu wa ardah. waaye soo delloo seetlu daf li ñu tuddee baxth, delluwaat ci cosaanal kàddu ya rahimahullahu taala, nii nga koy fekkee imma mu nekk loo xamante ne sinfun min kadibin ala cheikh wal iftirai alayhi iftiraan waadixa, yenn yi moom yuñ koy sosal la yoo xamante ne dara amu ci, wala mu nekk koo xamante ne man yanqulu an cheikh alislam ibnu taymiya naqlan mabtuura, tuxal ay kàddoom waaye dagg baat ba, baatu wax ba, wala dagg la nga xamante ne mooy geenu wax ga, su ko defee la wax ba wundu du mën a lan du mën a feeñ. am na ci ñoom tamit ñoo xamante ne dañuy tuxal waxu cheikh islam ibn taymiya fekk cheikhul islam ibn taymiya dakaraha naqlan an gayrihi, di ko tudd tuxalee ko ci keneen, indi ko min baabi raddi shubhati bi shubha, ngir lënt wu kenn indi ngir mu delloo ko, maanaam delloo mbir ma cig lënt, jël geneen lënt dóor ko ci loolu. wa min baabi ilzaamil xusuum, wala yay ki nga xamante ne mooy sag xolowaale. fekk mbir yooyee maanaam loolee mu tudd lu mel ne la mu tudd diggante mag ki nga xamante ne mooy chiici boobu di ibnul mutahhir alxilli, fekk siyaaq ba muy indee kàddu ya da koy indee li raddi ala hada arrafidi laa fi siyaaqi taqriri wal ictiqaad, indiwu ko ngir saxal wala indiwu ko ngir maanaam wane pas-pasam ak la nga xamante ne moom mooy ak gëm-gëmam. am na ci tamit ci ñoom ñoo xamante ne dañuy jël ay wax yoo xamante ne leeru leen, ñu jël ko wa fassaruha kama yuhibbun, firee ko nu mu leen soobee, wa qaddamu suu addanni ala xusni dann, jiital ñaaw njortu ci kaw li nga xamante ne moom mooy lan moom mooy rafet njort. ci ñaareelu xaaj boobu nga xamante ne moom la ñu doon wax léegi, mooy tuxal waxi keneen, ibnu taymiya tuxal waxu ñeneen indi ko, nit dem jël wax ba askane la ko ibnu taymiya mubasharatan ba mel na wax ba moo ko wax, maanaam moo ko fenteel boppam, moo ko wax jublu ci. te da ngay dellu ci waroom xam-xam yi ci ñëpp fekk ñu lay tuxalal waxu yu doy waar yoo xamante ne ay nit waxoon nan ko, te loolu nekkul loo xamante ne lu ñuy ayibal la, ndaxte naaqilul kufri laysa bi kaafir, ki la tuxalal kàddu benn yéefar tekkiwul ne moom ci boppam yéefar la, maadaama fasu ko maanaa dundul mbir moomee. moo tax soo demee ci ku mel ne Zahabi ci Mizan al I'tidal bi mu ci indi waxu ki nga xamante ne moo di Mughira bun Saïd al Bajali, nga xamante ne ab rafidi la woon, ab chiici bu doy waar,
tuxal foofu ay kàddoom yu yéeme lam ko tëjee dafa ne wa xaakil kufra laysa bi kaafir waaw aji nettali wax yoo xamante ne waxu kéeféer la bawoo ci ñeneen loolu du lan loolu du kéeféer comme ni nga xamante ne tamit noonu la ñëwee ci alquran léeg-léeg yàlla nettali wax yu doy waar yoo xamante ne yéeféer yi waxoon nañ ko yadullahi maglul ak yi ni mel waaye foofu min baabi nettali maanaa waxu keneen la kon li nga xam ne moom la sëriñ xaali tuxal mu ngi dugg ci tuxal waxi ibnu taymiya wax yoo xamante ne moom ibnu taymiya ca boppam zakaraha naqlan an gayri da ko tudd tuxalee ko ci ñeneen te la ko tax a indi moo di min baabi raddi shubhati bi shubha maanaam ab lëntalkat indi ab lënt mu jël mbir moomee delloowee ko lëntugu waa ji wala min baabi ilzaamil xusuum wala ci buntu yey ki nga xamante ne moom mooy sag xuloowaale kon tey maanaa li nuy fàttali yëpp daanaka ci buntu bi lay dugg. mais boo demee ci juzu numéro 2 bi page numéro 60 da nga fa dégg lii Ibn Taymiya moo wax kaana aliyun zaliman taliban lil maali wa riasati qaatala ala alwilayati xatta qatala almuslimina baaduhum baadan walam yuqaatil kaafiran walam yaxsul lilmuslimina fi muddati wilayatihi illa charrun wa fitnatun fi diinihim wa dunyaahum nee na ko topp moom mi ko wax laanatullahi alayhi wa ala almudafiina anhu nee na Seydina Ali tooñkat la woon ku bëgg alal ku bëggu njiit xeex na ba tàyyi pour jiite ba tax na jullit ñi rayante nañ ci seen biir rayante bu méttee métti te nee na moom Ibnu Taymiya Seydina Ali musta xeex ak benn yéefar te it diirub li mu wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk xalifatul muslimina jullit ñi jëlewuñ ca lu dul aw ay ak fitna ci seen wàllu diine ak seen wàllu dunya. léegi nag dina jaadu bala ñoo indi ay amsila indi lan mooy taxawaayu Ibnu Taymiya ak pas-pasam ci kii di Ali ibn Abi Talibin ndaxte tomb bii mooy dagg waxu nit jël ci li la arrangé dindi bopp bi wala genn nga loolu lu doy waar la mbokk yi te loolu ci melokaanu nitu bidaa yi la bokk moo tax wa min bokk na ci seeni melokaan moo di yaqtatiuuna kalaama ahla alxaq min siyaaqihi talbisan ala annaas waaw wa tarwijan li batilihim wa nashran li bidaacihim maanaa dañuy dagg waxu war borom xam-xam ngir lëndamalee ko nit ñi ak man ci jaayee ñoom seeni baatil man ci wesaaree ñoom seeni bidaa su ko defee ki xamul dara ku réer comprendreul ñëw roy leen ci buntu bi nag chia yi ñoom ñoo ci raw waaye am na ñoo xamante ne commencé nañu di leen topp ci buntu bi kon ñu ñëw ci mawqifu kii di Ali ibn Abi wala kii di Cheikh al-Islam Ibn Taymiya ci ki nga xamante ne moom mooy Ali ibn Abi Talibin radiyallahu taala anhu wa ardaa mbokk yi ñu déglu Ibn Taymiya mu ne nganeelu aliyin wa wilayatuhu lillahi wa uluwu manzilati inda allah nganeelam ak fétte gi mu fétteeg yàlla ak kaweeg martabam fa yàlla mu ne loolu lu nu xam la walillahi alhamd ñu ngi ko xamee min turuqin thabitatin afaadat ilmu lyaqini waaw afaadat ilmu lyaqini ñu ngi ko xamee ci yoon yu wér yoo xamante ne ilmu yaqin lañ ci am nga xamante ne laa yuxtaaju maaha ila kadibin wala ila ma la yulamu sidqu mu ne ngir ngëneelu Ali la ci sax dafa doy sëkk aajo woowuñu di sos leneen di ci teg wala loo xamante ne kenn xamul ak dëggoom mu wax ba tey ne wa amma kawnu Ali lii ma doon wax léegi di nga ko fekk ci minhaaju sunna nabawiya tomu juróom-ñetteel ba page 165 mu ne waat wa amma kawnu Ali wa gayrihi mawla kulli muminin Ali nekk gi mu nekk péeteg bépp jullit mu ne fa huwa wasfun thabitun li Ali loolu melokaan googu gu sax la ci Ali
fi xayaati nabi moo xam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dund wa baada mamaatihi ak ginnaaw gi mu faatoo wa baada mamaati ali même bi ginnaaw bi ali faatoo wàccuwaayam yooyu maanaa ngëneelam yooyu yu des la mu ne fa aliyun al yawma mawla kulli muminin ali kilifa bépp jullit la loolu fan la ko wax mu ngi ko wax ci minhaaju sunna nabawi ba tey ci tome 7 page 325 moom ibnu taymi ba tey mu ne wala rayba anna muwalaata ali waajibatun ala kulli muminin féttega ali bëgg ali dimbali ali wareef la ci bépp jullit kama yajibu ala kulli muminin muwalaatu amthalihi min almuminin comme ni nga xamante ne la jaadoo ci bépp jullit mu jàpp bëgg ñu mel ne ali ibn abi talib comme saxaaba yi ak ñu mel noonu loolu ba tey mu ngi ko wax ci minhaaju sunna nabawiya tome 7 page 27 mu wax ba tey moom ibnu taymiya mu ne fa inna al wilayata di ñu leeral lan mooy wilaya mu ne al wilayata diddul adawa mooy contraire noono wal wilaya tatadammanu al mahabba wal muwafaqa mooy nga bëgg nit ki dëppoog moom wal adawa tatadammanu al bughda wal muxaalafa noonoog nit ki nag mooy bañ ko wuuteeg moom waaw kon gis nga foofu moom ibnu taymiya li mu taqrir fi ni mel dem na ba ne moom ibnu taymiya mu ne wa amma ali radiyallahu anhu fala rayba annahu mimman yuhibbu allaha wa yuhibbuhu allah mu ngi bokk ci ñi bëgg yàlla yàlla bëgg leen mu dem ba ne wa amma ali radiyallahu anhu fa inna ahla sunnati yuhibbunahu dañ koy bëgg wa yatawallawnahu di fétteeg moom wa yashhaduuna bi annahu di seedane ali ibn abi talib min alxulafai arrachidin wal a'immati almahdiyin mbokk yi déglu leen kàddu yi ibnu taymiya wax ci ali ibn abi talib ndax kii dina jóge fii ñëw di jël ay kàddu yu bon di ko teg ci ali ibn abi talib léegi nag insha allah ñu dellu ci téere boobee nga xamante ne ci la Cheikh Xaali tibbee ñu leeral sababu téere bi ak ban téere la ak lan moo ko yëkkati di minhaaju sunna nabawiya mbokk yi dafa am ñeenti seex yoo xamante ne ñoo bokk ndey ak baay bokk ku leen nàmpal bokk ku leen boot roggantal leen am ku ñëw jël benn seex ba fob ci kaw ne day toroxal ñett ña ca des suufel leen wax ci ñoom lu bon bal sax ba yegg ci yéeféerloo leen ñeenti seex ya ñoom ñooy Abu Bakar ak Omar ak Ousmane ak Ali seen ndey mooy alquran moo leen meññi ak sunna l'islam moo leen meññi ñu nampatal leen ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roggantal leen kii di ibnul mutahhir alxilli ñëw jël ali ibn abi talib wax ci moom bépp mbaax sosal Abu Bakar ak Omar ak Ousmane wax ci ñoom bépp mbonte bind ab téeréem tuddee ko minhaajul karama fi isbaati l imaama li yëkkati téere bi rek mooy wane ne Ali ibn Abi Talib moom moo yelloo nekk moo yelloo xilaafa gi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakar ak Omar ak Ousmane dañoo foqar ñi nguur bi ci Ali ba yegg sax wax ci ñoom wax yu yées mbokki julliti téere boobu nekk téere buy wesaaro téere boobu ibnu taymiyata rahimahullahu taala bi mu jotee téere bi def ci radd bind pour delloo ñaawteef yi nekk ci téere bi tuddee téereem minhaaju sunna nabawiya fi naqdi kalaami shia walqadariya dégg nga mbokk yi mu nekk taxawaay wu ama am solo woo xamante ne da cee ñëw di setal ki nga xamante ne
moom mooy saxaaba yi waaye di radd ki nga xamante ne moom mooy ibnul mutahhir ashii al ithnay ashariya. ndaxte saxaaba yi mbokk yi nit ñi ñetti kuréel lañu ci ñoom. li ñu tuddee ashia dafa am ñu tànn ñu bari ci saxaaba yi yéeféer loo leen, am ci ñu fonk lool. naka noonu tamit an nawaasib bokkoon ab pàcc ci xawaarij yi, ñoom it ñëw am ñu yéeféerloo ci saxaaba yi, am ñu fétteel. waaye ahlu sunnati wal jamaa taxaw ci digg ba daa di lan bëggandoo saxaaba yi yëpp, fonkandoo saxaaba yi yëpp, taxaw li nga xamante ne moom mooy saxaaba yi yëpp. bokk na ci tuuma yooyu nga xamante ne yëkkati nañ ko jëme ko ci wala léeg-léeg nga dégg ñu koy wax te nga dégg ko ci Serigne Xaali Gay min al iftiraat. bokk na ci yooyu nga xamante ne sos nañ ko jëme ko ci kaw Ibnu Taymiya di ko tuumaale, ñu ne innahu qaatala lirriasati laa liddiyaana. moom de dafa doon xeex ngir bëgg nguura waaw bëgg jiite moo ko taxoon di xeex waaye xeexul ngir diine. mbokk yi kàddu gu ñaaw gi kuy dund alquran ak sunna dina ko yëkkati di ko jëme ci deru Ali ibn Abi Talibin. mbokk yi tontu bi mooy lan? moom mooy déedéet. gis nga kàddu gi ña ko daan wax moom mooy an nawaasib alladina nasabu al aada li ahli bayti rasulillah, mooy ña sampoon ak nooneel jëme ko ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñu leen daan tuddee an nawaasib, nga xamante ne dañoo yéefirloo Ali ibn Abi Talibin, yéefirloo Ousmane ba jéem a faat ki nga xamante ne moom mooy Ali ibn Abi Talibin. Chia yi tamit nekk fële am ñeneen ñu yéefirloo, am ñu tànn, mu nekk mbir mu doy waar woo xamante ne ahlu sunna ñoom ñooy taxaw leeral la nga xamante ne moom mooy réeru gaa yooyee. kon mbokk yi ci noonu la ñuy ñëwee ci cappa ndaw gi muy li nga xamante ne moom la Serigne Xaali Gay tuxal ne Ibnu Taymiyata nee na innahu naka Ali ibn Abi Talibin qaatala lirriasati la liddiyaana. Ali ibn Abi Talib dafa doon xeex ngir nguur ak bëgg jiite waaye xeexul woon ngir diine. mbokk yi ndax lii la Ali ibn Abi Talibin wax wala déet? li jiitu lépp moom mooy Serigne Xaali li ko dal ci bunt bi mooy iqtitaau baad alkalaami min siyaaqi, mooy fekk wax am loo ca këf am loo fa bàyyi. raay buy daw nga jël benn wagon daw ak moom bàyyi la ca des, xam ngeen ni du leer fan la bopp ba fétteeg fan la geen nga féttee. kon loolu moo ko ci dal. li ko ci dal nag du ci moom sax waaye ca chia ya dem falsifié waxu Ibnu Taymiya fa lay dem tibbee, moo tax njuumte li topp ko, parce que ku tibbee fu dul noonu rek lu mel noonu lay topp. ndax lii la Ibnu Taymiya wax soo delloo ci minhaaj as sunna nabawiya la fa nekk te di li wér moo di fa in jaaza lirrafidi, su fekkee ne dina dagan ci shii bi ñu man koo nangul, mu ne inna hada kaana taliban lil maali wa riasa. Abu Bakr Siddiq dafa doon xeex ak ñi bañ a woon joxe azaka sabu alal rek, ndax alal rek ak bëgg jiite. lii dong moo taxoon Abu Bakr doon xeex, parce que Ibnul Mutahhir loolu la tuumaal Abu Bakr Siddiq. Ibnu Taymiya nee ko kon amkana naasu bi an yaqul, su fekkee ne loolu mënees na kaa nangu te kenn du ko nangu nag, kon ñu mën a nangu li nga xamante ne moom la Naasibi bi wax ne kaana aliyan zaliman taliban lil maali wa riasa. ndaxte waa Naasibi ñoom li ñu wax mooy ña samp ak noonoo jëme ci Ali ibn Abi Talib dina ci ñëw. Ibnu Taymiya dina leeral lépp. mu ne kon kooku dina mën a taxaw ne Ali ca la mu wax ne Ali dafa tooñ, dafa doon wut nguur ak alal, qaatala ala al wilaaya, dafa doon xeex ngir lan bëgg jiite, xatta qatala al muslimina baaduhum baadan, ba jullit ñi rayante, walam yuqaatil kaafiran, xeexul ak yéefér, walam yaxsul lil muslimina fi muddati wilaayatihi illa charrun, diiru jiiteem
l'islam amu ci ludul lan ak ay wa fitna fi diinihim wa dunyaahum ci seen diin ak seen aduna gis nga lii mooy waxu ibnu taymiya kon chia bi dafa am wax gu bon teg ko ci ki nga xamante ne moom mooy Abu Bakr Siddiq Ali ibnu taymiya xamal ko ne wax boobu nga wax duñ la ko nangul ndaxte wax bi wérut parce que suñ la ko nangulee ñu nangul naasibi bi wax ga mu wax te wax ba wérut te mooy tuumaal gi mu tuumaal ki nga xamante ne moom mooy Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu kon fii day dugg ci xeet googee ñuy wax tuxal ibnu taymiya ci loo xamante ne dakaraha naqlan an gayrihi min baabi raddi shubhati bi shubha wa min baabi ilzaami alxusum mooy la ibnu taymiya nettali jëlee ko ci keneen ngir delloo ko shubha gu waa ji waaye tamit ngir yeyee ko la nga xamante ne moom mooy xasmu bi kon ndekete li sëriñ xaali indi dafa lan da koo dagg parce que dafa dagg li nga xamante ne fa la ka wax ba fa ko ibnu taymiya tuddee dafa dagg waxu kooku indi rek ibnu taymiya mel na ibnu taymiya dong moo ko wax soo delloo ba tey ci majmu al fatawa di téere ibnu taymiya li lay gën a firndeel ne wax bi waxu kan la ibnu taymiya mu ne lii may wax maa ngi ko jëlee ci 4e tome bi page 469 468 ibnu taymiya mu ne wa haulaai alladina nasabu aladaawata li ali ñii noonook ali ak ñi ànd ak moom wa hum alladina stahallu qatlahu wa jaaluhu kaafiran daganal deretam di xeex ak moom def ko bi yéeféer wa qatalahu ahadu ruusihim abdurahman bunil muljim nga xamante ne kenn ci seen bopp yi ñoo ko faat di abdullah ibn bunil muljim mu ne fa haulaai nawaasib alxawaarij almaariquun nawaasib yooyu di alxawaarij ñi génn topp dañoo wax ne inna usmaana wa ali ibn abi talibin wa man maahum kaanu kuffaaran murtaddin usmaan ak ali dañoo murtad mu ne wa inna min xujjati almuslimina alayhim lii nawaasib yi wax la koy delloo di ko dajji mooy maa tawaatara min imaani saxaaba li ñëw tawaatur ci ngëmug saxaaba yi wa maa thabata bil kitaabi wa sunnati saxiixa fi madxillaahi lahum ci yàlla ni mu leen taggee ak gërëm leen wa ixbaari annahum fi ljanna ak wax gi mu wax ne ñu ngi lan ñu ngi aljanna mbokk yi ñu déglu ibnu taymiya ba tey ci majmuul fatawa mu ne fa annahu law qaala naasibi lirrafidi su fekkee ne naasibi bi dafa jàkkaarloog shii bi nee ko inna aliyan kaana kaafiran aw fasiqan aw zaliman wa annahu qaatala ala almulki li talabi riasati laa liddiin gis nga kàddu gi ibnu taymiya nettalil fële nawaasib bi moom la indiwaat tegalaat ko shii bi di maanaa alxilli di ibnul mutahhir alxilli mi wax même wax boobu la ibnu taymiya indiwaat kon ndekete fii dañoo dagg waxu ibnu taymiya waaye waxu ñeneen la tuxal indi ko teg ko ci waxu shii bi ngir delloo ko la nga xamante ne moom mooy ñaawteefam yi mu wax gis nga bii benn la ci rek leer na nañ ñi ndekete mbir mi du waxu ibnu taymiya soo demee ci shia bi muy dal ci kaw abubakar siddiq di wax ne abubakar dafa xañ fatima lii di miiraasam dafa jural fatima ak mettit ali ibn abi talibin wala kii di cheikh alislam taymiya won leen la abubakarin def ci yoon la ko teg taxte nee na fatima dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñun yonent yi kenn duñu donn lu ñu bàyyi sarax la mu ne su fekkee ne merloo fatima bi moo tax ngeen mere ko ba indi li ngeen bëgg def yëg leen ne ali ibn abi talib tamit merloo na fatima bi mu ko bëggee wutal ñaareel ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mer bi ko fatima boole taxaw ci penc ma ne ali ibn abi talib su bëggee jël keneen na bàyyi fatima jël keneen ki wala mu xam ne ali ibn abi talib mujj bàyyi mbir yi noonu moo tax fatima boolewu ka kenn lu dul ginnaaw bi fatima wuy jee borom subhanahu wa taala ginnaaw gi la denc yeneeni soxna kon lii leen na la rek ci li nga xamante ne luy wane ne ndekete li sëriñ xaali indi benn rek laa ci indigum te yeneen yi dina ñëw te yépp dina leer naññ ndax waxu lan la ndax waxu ibnu taymiya la wala lu ibnu taymiya tuxalal ñeneen indi la ñu dagg waxu ñooñu
dagg luy wane ne ñooñu ñoo ko wax ba mel ne Ibnu Taymiya moo ko wax. mbokk yi lii doy na waar. ñu ngi ñaan yàlla yàlla nu yàlla xiir ci mbaax. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.